mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee la nga xam ne moo di xibaar dañu koy dooreek mbirum chroniqueur Abdou Nguer bu Sen TV bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal moom nag ginnaaw kàddu yi nu ko jàppe woon mu di rek ay kàddu yoo xam ne jamono ji yu wérul la moom Abdou Nguer mu yëkkati woon ko entre Badio Camara waaye itam di wax ci Ousmane Sonko mu nekk ay kàddu yoo xamee ne maîtriser wu ko benn yoon mu Abdou Nguer tax nag mu yëkkati ko yoon woolu ko ba mandat de dépôt ko waaye itam far ko tàbbal ca prison boobee moom fa Abdou Nguer mi le jamono ji nag ñi ngi daal di xamal ne nanguwul lekk nanguwul naan jamono ji mi ngi ci en danger daal jamono ji daal ndax kat dafa nekk ci ab grève de la faim jàpp ne daal la ñu koy teg injustice dëgg la tax nag nanguwul lekk nanguwul naan mu Abdou Nguer jamono ji loole nag jaaxal ñenn ci avocat yi nga xam ne ñoo koy daal di layal tax nag ñu koy sàkku li nga xam ne moo di liberté provisoire ngir rek daal seen leader boobee ndax nanguwul lekk nanguwul naan dafa daal di jàpp ne état bi fi nekk doole la koy daal di jaay mu Abdou Nguer ginnaaw nag ñu yàgg dégg mu toog ci plateau yi di wax ne moom lijjantiwul Ousmane Sonko lijjantiwul kenn jamono ji lu ko neex lay wax waaye itam di wax xalaatam maam daal xalaatam lay wax saa bu nekk moom Abdou Nguer ñu yàgg ko dégg bu baax a baax mooy attaqué ko accusé di wax lu ko neex te dara du ko ca fekk loole nag jaaxaloon Sénégal yu bëri ñuy wax ne Abdou Nguer mi xanaa justice daf koo daal di fàtte waaye ni ki tey jii daal fàttaliku na ko tax nag mu tëbbal ko ca prison boobee tax ko nekk ci ab grève de la faim jamono ji mu nekk loo xam ne ñi ngi ñu koy daal di xamal mu nekk lu doy waar moom chroniqueur bi nga xam ne ñi ngi ko daal di jàpp ci fan yi nu génn def ko ca prison boobee daal moo nekk ci ab grève de la faim bu metti ñuy wax ci keneen mu di itam Farba Ngom moom itam ma ngi ca prison boobee moom Farba Ngom jamono ji nag ginnaaw xaalis bu ñu koy toppee bu toll rek ci li nga xam ne moo di 125 milliards de francs CFA ci sunuy koppar moom Farba Ngom jamono ji nag loolee tax nag ñu daal di koy yóbbu ca prison moom Farba Ngom instant bi ma ngay daal di amal ay questionnement yu bëree bëri yoo xam ne daal ba léegi yoon appliqué wu ko benn yoon moom Farba Ngom joxe na lu toll ci 34 milliards francs CFA ngir daal di mucc ci kaso boobu waaye itam joxe rek lu toll ci 10 kër maam daal fukki kër yoo xam ne rek moom moo ko daal di joxe moom Farba Ngom bi nu ko xaymaa mu toll rek ci li nga xam ne moo di 203 milliards yu teg 4002 francs moom Farba Ngom taxul ñu appliqué loolee waaye itam mu joxe lu toll rek ci 23 titres fonciers maanaam 22 titres fonciers maanaam ñaar fukki titres fonciers ak ñaar waaye itam taxul ba tey itam ñu daal di appliqué mbir mu ni mel waaye itam ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di ay naataangoom moom Farba Ngom jamono ji dajale ko toll rek ci 1 milliard mu di rek biir réew ak biti réew taxul ñu appliqué ko mardi bii nu génn jotoon na bëgg a teg ab questionnement waaye nag mu mel ni finalement loolu itam appliqué wuñ ko mu nekk loo xam daal nay métti avocat yooyu yee nekk mbir mu doy waar jëm ci ay mbiram moom Farba Ngom